liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñii santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Seexna Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. sëriñ bi jàngal nañu tegg di dox suñu diggante ak keneen koo xam ne daal bokkuñu fu nekk wala wuute na ay gisin bi si jiitu mooy saa boo xam ne nit dalaa xas waxal lu ñaaw am na teggin ñoo war a sàmmanteel. nee na saa bu la nit waxee lu ñaaw nee na bul mer mukk si wax jim la wax nee na yow xool rek ba xam li mu la wax dëgg la nee na fekkee dëgg la xam nga ne yow wax ju ñaaw waaye lii mu la wax dëgg la. nee na xamal ne bu boobaa nga góorgóorlu ba jikko ju jéem a deñ si yow moo ëpp njariñ si ngay jéem xuloo kooku baa nga koy mere. nee na ni ngay def rek mooy jàppal ne suñu borom moo bëgg wax ak yow jaare ko si kii dalaa bëgg a wax ne jukko ji baaxul la te mi ngi si yow kon nag fexal nu mu dañee ni mu gën a gaawee kon loolu mooy lim la wax dëgg la bu dee lim la wax ju ñaaw la waaye du dëgg nee na loolu nag jërul nga si mer ndax moom li mu wax taqu la fenn te bu ëllëgee dina ko lay ak boromam. nee na ni ngay def mooy jàppal ne suñu borom moo bëgg a wax ak yow jaare ko si moom di lay xamal ne jukko ji mu la wax jukko ji baaxul la nekkul sew waaye fexeel bu ko taq fenn. nee na boo defee noonu ku la xas tamit jàmm rek moo si mujj moo tax sëriñ daana tere mag ñi ñuy mer loolu topp seen mer daana leen wax naa ne boo meree bu leen damay wax ba mu faju bu leen damay def ba mu faju ndax boo meree ne damay def ba mu faju day soppaliku sawara lakk la boo meree tamit ne damay wax ba mu faju day soppaliku gaynde fàdd la nee na boo meree daana damay muñ ba mu faju nee na day may day soppaliku ndox mu sedd nga naan sëriñ daana wax mag naan leen kuy tooñ du mucc waaye kuy fay du noppal dañu tooñ la nga muñ war ngeen kaa jàng si man te xam ne loolu doy naa si misaal ne leen ndax bu la tooñee nga muñ suñu borom dalay fayul tooñ ga fay la muñ ga kon kun si tooñee dina muñ te bu mu topp meram bi si tegee mooy bu la ni taggee mooy safaan bi jàll sëriñ bi nee na bu nit ñëwee tagg la wax si yow jikko yu baax nee na bul waru si wax jim la wax nee na xoolal sa bopp bu baax fekke jikko yi la kiy wax fekke mi ngi si yow na nga ko sant yàlla te def te góorgóor def sa kemt lay kàttan ba bañ a tàggu jikko yooyu waaye bu la ko nit waxee jikko yooyu li muy rafet boo xool sa diggante ak yàlla xool sa jëmm ji bu baax a baax nga xam ne jikko yooyu nekkul si yow nee na xamal ne bu lay tudd jikko yooyu tànk jikko woo ko jikko yooyu du nekk si yow comme mi ngi mel ne boo xiifoon wét di xalaat ñam yi gën a neex si ñam yi loo ko xalaat doo suur mukk tànk mosoo si nee na ni ngay def rek mooy jàppal ne suñu borom moo bëgg a wax ak yow jaare ko si kii di lay xamal ne jikko yi la ki tuddal bokk na si jikko yi nit ñu baax ñi nekkul si yow waaye fexeel ba mu nekk si yow ndax nga mën a bokk si nit ñu baax ñi sëriñ daana wax mag ñi ne leen képp gis sa mbokkum jullit moo xam ay ayib fasal sa biiru xol te nga góorgóor si bu baax a baax ne ayib yi nii du feeñ si man daan na wax tamit ne ñi nga xam dañu ma yàlla seen diggante ak ñoom na nga fexe ba leen laay biire ak di wax ak ñoom bañ teguwaat ci wu yoon waaye bu leen di jëppi mukk wala nga leen di ñaanal yàlla sëriñ bi nee na ki nga xam day mooy yàlla nga ñeewantal ko yërëm ko moo ëpp nga koy ñaanal yàlla